laa dese ci las kiri si korite gii di waaye ñëw ama roof nii rek nga xam ni borom kër laa am moo ko defee ma jéem a woo waay ñoom téyeer bii mu ñëw man téyeer yi daal man daal bi événement jotee rek seen téléphone dañ so muy kuur yi nii rek allo waa yaa may na nga def yaa may bàyyi nga ma kat de yéen daal ñu yor bës yi rek nga ñi waaye bàyyi ma man sa bàyyi laa waaye waxuma loolu yëpp damaa bëggoon nga ñëw fi léegi ñettal ma sama waa kër yi waaw ay yow tamit ñëwal nag yow tamit waa léegi boo amul jot utal ma ko waa Cheikh baax na Cheikh na ñëw na Cheikh ñëw rek waa jàpp si rek ngir yàlla nag waaw baax na ci kanam incha allah waaw baax na téer yi man boo la ñuy woo ñuy jaay affaire diriyànkeeg xultur yi boo deful nii sa njaboot du ñëw kura soxna kura soña ay wal ma sa yaay sa umpaañ moom te ngeen ñëw fii sama umpaañ da day sangu dafa futteeku de yéen laa xaar damaa bëgg a génn léegi nii yaa tàgg nga ni ngay wootee maa ngi néeg bi di sol yére ngay kuro bi nii rek bu ma leen woowee nag tamit di ngeen ma wuy mi yéen xam nga ni programme Korité gi ñëw ni ñu war a toog ni ñu organiser suñu kër yi ñëpp a ngi toog di organiser kër yi woo naa léegi Cheikh mi ngi ñëw bu ñëwee jëlee leen mesure ñoom moomoo ñoom ñeneen marché lañ jëm di jënd ay tubay ñoom xam nga ñoom bu ñëwee dëkk taax yi rek affaire kii moo lañ intéressé waaw nijaay kan moo fi dee ba ñu jëlee mesure jël ko kenn déewu dama laa bëgg a ñëwal ci Korité gi loo sol dégg naa ñi ñëwal ñooy mooy ñu dee ñi tamit deewu ma ñu dee ñi dañuy ay waay Sonia Cheikh de xam naa mi ngi si yoon bi di ñëw sax moom daa yàgg bu ma ko wooyee rek du ma ko jot. salaamaaleykum. mi ngi nii sax woote yàlla gëm ne maaleykum salaam. Cheikh na nga def. yaa ngi si jàmm baax. xam naa amoo jot de léegi jëlal nag ñaar ñi rek la nga jëlee leen mesure. man kay deewu ma na jëlal sama nijaay. jógal nga jël mesure jëlal ma man mesure ma muy deew dund ni. da nga gaaw na nga kii amul jot amal ma bigi ma bindal la sama gaaw li ñu bindi la. waaw la. mu dem 50 ans foofu. fàttewu ma de tey daan naa jàng école nag. mu dem 129 foofu. 129. taay maan rek mën na def robe bu simple rek. dafa tàng kaw la dafa tàng. jógal mu jëlee yow tamit kii dem ñëwal ma marinière Fatou Gueye bi nga may ñëw. waaw bu am solo la. nay nga dafay rek. 55 foofu. 55 waaw. 127. 127 jërëjëf Cheikh léegi boo demee wax ma sama doole ne ko xam naa ngoon dinaa fa jaar fi ngoon mu indi ko avance bi. incha allah waaw baax na léegi jàpp ci rek dégg nga waaw li ma def nii kat xanaa kontaanoo leen. kontaan bu baax kay di jaay. waaw yàlla baax na ñaan leen rek teewul gi ñëw incha allah xanaa damaa bëgg a noppal ko bu ma sañoon da nga ñu jéem a jóg may ma dem. ma tëdd damaa bëgg a noppal jóg leen may ma tëdd. ñun daa buñ dee wér sama di jaayee ñu rek. maa bëgg a nelaw yow tamit sama gëm-gëm bii ma dem nii ma tëdd. man daal sànq ba léegi maa ngi nekk ci biir maa ngi dégg sama papa di jëlalaat ay mesures man daal sama baay xam naa am na lu mu yaakaar. waaye bëggoon ko si woon caay bi ñaari junni laa ilaha illallah téléphone bu ma ko jëlee day xam ne man la marhaban bi ya Allah. yow daal Sonia gis nga
sama nijaay ba ci dem la ma doon xas ci rajo bi ne ma dooy déglu rajo te man rajo bi dama cee xamul lu bëri ayoo man sama yoon ci lu xonk nag kuy defar ñàkkee kersa nag damaa xam ne sama yoon newa ci di maa fa ñàkk kersa li nga ñu xuloo tey mu neex di yow nijaay sa ana Cheikh ñëwagul dafa ñàkk kersa Cheikh de gisaguma ko man tey de ñàkk kersa nañ bi soo ba léegi maa ngi koy woo mënu fexe ba ñëw kii leen seen ñal yéen moom tey moom ñàkk kersa ngeen jël dëkk bi yëpp a ñàkk kersa xanaa alors Cheikh waaw yaa ñàkk kersa maa ñàkk kersa nga jëlee yéen may la ma dee dégg ngeen tamit nag yaa ngi ci buntu kër gi waaw maa ngi lay xaar maa ngi lay xaar léegi waaw baax na waaw léegi moom mu ngi ci buntu kër gi mi ngi nii sax salaamaaleykum. waaleykum salaam Cheikh na nga def yaa ngi jàmm am jàmm waaw. toogal ni man ñëw laa ñëw. ñëw bare na baa rafet nag moom bu yegsee moom comme raxu ñande rek Cheikh ba jàmm yow tamit nag moom ma doon biiral moom ca roon sama doom ji ca roonu garab gaa ca léegi sa patron lu mu wax waaw mu ne tàng joxuma xaalis moo doon ñëw. man kay xaalis baa ngi moom dafa ñàkkee sa lool sama xaalis rek bii mu ñëw tàng tànk jox ma moom fa day biiralaate kay bàyyi leen ma di ko nëbbat yaay fa nga denc xaalis ba sori na di yow déglu ma mag laa yow tamit sonn mu waay ma nijaay na yow fa nga denc xaalis ba bawoo ko ca may biiram ma ñëw yow tamit nag te ma bokk ci biir waay déedéet waay sama nijaay moom dafa soof rek boo demee daa réer ci yaram mën naa réer ci yaram bi du ko gis de yaram bee bëri yow kan moo duggoon sama néeg tey sa néeg waaw kenn dugg fa ruuxu pàcc pàcc ay seen taaw bu góor bi yarandi ko bi ñëwoon na fi ba ngay nelaw sama ñaari junni yi ma yoroon ba leen ko fayal ñëw moom laa gis ba muy ñëw comme kakataan ma ngay raam nam ko neexee léegi koo bëgg a ji ñëw sa jërëjëf léegi yow léegi mënoo maa bàyyi Aliou Pagne ma jaar ma dara daal yaa ne moo fi ñëwoon de ñoo fi nekkoon Cheikh jox ma ñaari bu ma paree jaar atelier ba non ñoom moom mënu ma xaalis. yow si yéen tamit maa leen yore tamit ñoom fa tàng joxuma xaalis daal ñoom wut te léegi nii nga yóbbuwaatee ñaw waaw. pour a wax ci kii nga xam ne dafa yambar muy yollo si ni looy bu jël premier di xaar deuxième cam bu ko ci xas Cheikh lii la Cheikh kii baay Cheikh seen taw bu góor bi mën a sàcc bi nekk ci kër gi di sàcc rek te waxoo leen ko demee ñaari ngeen war a wax yéen la ñoom maa ngi nii dem na ay sàcc ngeen xamal leen korite di ngeen sol dara fa laa yem nag jóg leen abal ma jóg leen jugal man maay kii sol yow tey bi ñëw waxoo dara sama ñaari junni yooyu bu new raxu dina ma jaaxal te ñaari junni raxoo fii laa nelaw fii maa ngi doon yëg ku ne waaye sama ñaari junni raxu la waay xaaral ma